bu ko defee dañuy ñëwaat ba tey ci tërinu làkk wolof ci melokaan yi. ñaareel ba melokaan wu ñu jëfandikoo kem ni ñuy jëfandikoo jëf, maanaam dafa am melokaan yoo xam ne dañ koo jëfandikoo ni ñuy jëfandikoo jëf xam ne boo ko gisee day mel ni jëf la. ni ki dàll wi rafet na lool, bu xoolee rafet melokaan la, waaye fii dañ koo jëfandikoo ni ñuy jëfandikoo jëf. boo xoolee jëf ji ñuy wax dem buñ ko jëfandikoo fii ni Moodu dem na tool, bu xoolee dem jëf la, waaye rafet melokaan la, waaye daanaka bokk nag ñoom ñaar nun leen jëfandikoo. looloo tax ñuy jàngale melokaan wuñ jëfandikoo ni ñuy jëfandikoo jëf. waaw loolu mooy melokaan wuñ jëfandikoo ni ñuy jëfandikoo jëf. bu ko defee nu xam ni tam fii nii rafet li muy nekk maanaam di melokaan, fii taxawaayu jëf la fi amee, kon fii nii dañ koy jàppee ni jëf. waaw dafa war rek ñu jàngale ko leeral melokaan yi, moo tax ñu indaale ko, waaye fii taxawaayu jëf la fi amee. waaw di sàkkuwaat ci yéen rek ngeen sopp ceetaan gi, jokkutam ci suñu YouTube bi, di def ay njañ tam di wasaare tam ceetaan yi nga xam ne ñu ngi koy sànni fii. ñu ngi leen di jaajëfal, jërë ngeen jëf.